cheikh bi ci neena mom amna ben liguey bo xamni dama ko tey jox ay keet mu signé fek lire nako ba pare wax nan ko niko dal heure bi ngay tambali liguey 8h ba 17h mais neena le ko ci jaxal dañ ko wax niko dañ ko cey bolé niko do su bolé benen liguey legui mom su fekke ni jox nan ko waxtu yu wara liguey 8h ba 17h mu respecté ko est ce amna droit ginnaw bu paré fofu nak dem liguey leneen lu bëgg liguey donte ñom bind nañ ko man ci tey di mom musina ko waye ñom waxtu yu koy soxla dal moy 8h ba 17h su paré mom mom bopam waxtu mom bopam est ce amna droit dem liguey leneen lu dul lool alhamdulillah ki signé ak liguey bo xamne dafa am contrat am waxtu liguey day tambali am wu muy jeex ci ñu ko waxe di tambali ci yitté ci jeex ci 17h ci misal ñu ne ko bul ci boole benen ub liguey bul ci boole benen ub liguey li muy firi mooy waxtu yi nga wara liggéeyal entreprise bi bul ci liggéeyal benen bul ci gàddu benen ub liguey boo xam ne danga koy bokkaale su signé loolu diggante boobu du dagal na liggéey ci am maa nag beneen ub liggéey boo xam ne da koy liggéey lu génn waxtoo wii te fekk liggéey ba dàqonte wut ak lii muy def maanaam du xëy mind lu ji ba man faa tardé ba bu xëy see 8h giñ ko waxoon bu ñëw dama fekk 8h weer loolu sañu ko kon sañ te gàddu liggéey bu koy tax a tardeel waaye sañ te liggéey yi ak liggéey boo xam ne day xeex wii maanaam munta nekk si liggéeyu jàmbo ba noppi wul ba ci ku moom si boppam liggéey boobu yi doon liggéey bu réserve boo xam ne bu waro sa garde ay sa crème la yu mel noonu mu génn dem di liggéey nit ci loo xam ne da koy informe si liggéeyu kii nam mel ngir mu sàcc ay secret liggéeyam loolu itam du dagan maanaam daal ku doon gàttal da ngay wax ne lu muy liggéeyee lu nekk luy lor contrat bi mu signé bu mu ca nekk su fekkee génn na waxtu contrat bi su dee ci biir waxtu contrat bi nag kooku moom daganut muy liggéeyal kenn lenn su fekkee ne moom signé na lool yi wallahu taala aalam.